fadlu tabkiri ila aljumaati ngëneeli nekk ci teel a dem julli ji aljumaa xadiisu ñeent fukkeel ak benn moom lay jàngale. an abi hurayrata jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu yal na yàlla gërëm ko qaala wax na annabiyu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam iza kaana su nekkee yawmul jumaati bisu aljumaa kaana day nekk ala kulli baabin ci bépp buntu min abwaabil masjidi ci bunti jàkka ji almalaikatu ab malaika yaktubuuna danañu bind al awwala ki jiitu fal awwala topp ki ci topp fa iza jalasa su toogee al imaamu imaam tawawu lem nañu as-suxufa fooy yi wa jaa'u te ñu dikk nag yastami'una di déglu az-zikra xutba ba maanaam waare bi nga xam ne moom la imaam di def. xadiisu ñeent fukkeel ak benn li muy jàngale mooy ngëneeli